Nyan, lo mau tak buku deh, malah mau tak nang buku deh. Nijay, sama portable mau ya kon, ekran bila won, dama ne won tay jini, dama fay ñew, fa fi yalla sax indi la, ndax man non la soxla tamit. Bah, sa portable dafa am problème way man ñew na, ta xam nga bu baax nak li ma lay doye. Respectel sa jëkkeur lolu moy li war suturaal sa jëkkeur yëkëtil sa jëkkeur mu ñëlal sa jëkkeur jëkkeur naw le la du moro jaaram yeen jigeen ñi jaaram yeen goor ñi jaaram yeen jigeen ñi jëkkeur naw le la du moro Si jam ya lala, wai wai topotolen, seni jeker, seilen te ya lata. Nyonji gini mokupoy, mawara nek suni fe. Mokupoy? Nyonji gini mokupoy, mawara nek suni fe. Nyan, Daddy. Seborom kerses nama, Arfang. Waktan nanyi nak nyunyar. Nyanya, man duma sonon te jaxan rek dessé deug dess suma amone fumay farti yow mi lay far nyanya man sa nijaay la dama bëgg nak tay ñu waxtaan nga wax ma lan nga décidé sa digënté ak Arfan bo gisé nak bop ba légui ma ci wax damay def sama rôle klifa rek ndax nak duma la jël may la ci farata yalla sunna su muhammad tay nga bëgg kël kël sa sey bi ma tok diko sétane rawati na nak sa yaay nekk fi man mi ma fi nekk dama bëgg nak wax ma lan nga décidé ja xam rek nga dem kër sang buss su lu rafet jam lu neex am fa la di sey bi net bi net kër bi da nga ma ngi fay tok ma ngi koy noyel ba mu noyel la xale bobu lay jël koku war no ne xale bobu ni may def nijaay yow sa jaan waccina yow lepp li nga wolon def def nga ka wax nga ka sama digënté ak Arfan dama bëgg mu tas tasar nijaay légui nekatul affaireu xaaliss affaireu auto affaireu kër dedet légi affaireu mbeugel man sama bop ma bëggatul Arfan dama bëgg mu may ma sama bat ndax ma sonu ci sey bi ñëw nak Sénégal mu may o di ma sonal man dal ni jaay lepp lo mëna jappalé ba Arfan may ma bat nak mako jappalé légui amatu neub bo mëna gëw dëgg rek la lay wax ta Yalla tax bëggatuma Arfan Non, pas sincèrement parler, man pas ñu mëna la comprendre. Ah la la. Lo gis nga pat nit day and ak morom mam. Gis nga walu mbeugël. Non, bo ci andul ak sa morom lolu pédophile le. Te procureur dañ ci jël ay mesures de. Xolal. Na dem ci procureur. Xolal, na dem ci président. Luma ci gobé gar. Wa procureur de mi ngi fi mo. Gis nga yow Moustapha. Xamna la. Xamna la bu baax xamanté nañ. Lerr na ma ni sa xel dafa nek ci jël xalé bi dafa yow tax amo valeur xarit ñaña dina la doli wat rek aduna du kër ba tax nga wara yamalé sa kër kër ñaña bayil fo dégg ten xewal lek ni da ngay roti jamono neexul dé sunu nak bo gis sama ko gën té sama yaay dal na wax né sama jëkkat ju bon ji moma gënal fouf sama fat bu baax bi ñaña sey dafa sacré sey liko tak tasuko fi la fi sa xaritu jabar ñew
nga fexé ban xawma noko def ba tak ko ba sa jabar nga ni indi problème ñu ni déto way ma ngi tek sama bëc ci xalé bi lér na muy saxel da ci nek xalé ci sama eh dama xamna limalay wax xamanté nañu on so koné yow faama lok nga ya nga may dégg dal man dal yow kessi do fi gora wa mais pa ci non dama lay wax rek bëgguma egg ak yow xam fi xamna limalay man rus na la wax dé mais gis nga malay wax ni la nit dal day and ak moromam andal ak sam morom pédophilie nak gëñ nga sénégal nak mais pédophilie légui patane té tout do moma neex yow buñ may té jàng baye parce que procureur mom nangul kuy gañ doomu jambour mom lolu mom procureur ci jël ce bi mom xamna sa philosophie ni jay ak ma gëm ni sey dafa sacré ak ma gëm ni jigen amul lul sey ak ma gëm ni taru jigen moy sey waye ni jay dara gënul neex nga nek ki nga bëgg ngay seyel ki nga bëgg bul yakane sama sey bi suma ko tassé damay taxawal ci mbéd bi wala def lo xam téggul ci yoon dédit ndax xamna fi ma joggé xamna fi ma bok té xamna ki ma doon ni jaay man ñaan na yalla tay ni nga may won arfan nga may waat ma sey kenen ba am ci ay doomi barkel deug la nekon na fi def lo xamanteni nekuma ci yoon waye jamono ji dama soppeku ni jaay te sey rek la bëgg te sey moma taxa jog te nel arfan su fekke dafa soxla ay bagageam lepp lu mu soxla man dina ko dello ba si potu jaaro sax mën na ko dello man dama may sama baat rek la bëgg te yaakaaramu si kenn ku dul yow asalo su bop mom man mi seen jaay duma ko nangu té duma ko sétan ben yoon musuma nangou nak féké fi ñi tassé sey way wax nga ko sey bëggel moy base ba kon bëggel amatu fa sey am nga droit tak am nga droit fasé dina wo sa borom kër ba mu ñëw ma yeggé ko li ma wax ni luma ci mën rek dina ko wax ak mom yow boma defé ni man damay jaxlé quoi ma ngi wara dem liggéey nga may stressé suma démé suma xel du nek ci limay def chat s'il te plaît bi moy suma 15e mission may dem yalla suñu borom dama sutural may ñëwaat ñaanal ma rek ma dem okay xam nga ni dem batay nelaw dama ta nelaw dama xam yow ay dem dima bay mënuma nan lay nelawé walé man ma la ñaan li bayima kon ma gungé la ba 5 ans mënu né ngir yalla okay mais de toute façon hein? Calme-toi d'accord c'est bon le calme s'il te plaît d'accord. Thank you.
Minta fo dem mom. Dem mon fen. Tu sais que tu m'as manqué. Pareillement. Binta? Binta. Binta, tu sais que je t'aime. Subhanallah. Je peux tout supporter en silence par amour pour toi. Cher, instant ni gissatuma xamatuma lumay def alaltuma sama sago lu sama xol wax rek lay def. Way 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 ñu leen way man demay bëgg dof damay bëgg jommi wala lan la. Non mais attends. Wa sama kër gi lan mo fi xew? Mon putain ma genn kër gi. Bébé. Binta, je m'excuse. Je m'excuse. Binta, ñu dem. Waye Cheikh mi nit la. Waye man ki téma wo sëriñu ñaanal ma ci bok. Topatol sa jëkkeur respectel sa jëkkeur lolu moy li war suturaal sa jëkkeur yëkëtil sa jëkkeur muñëlal sa jëkkeur jëkkeur naw le la du moro jaaram yeen jigeen ñi jaaram yeen goor ñi jaaram yeen jigeen ñi jeukeur naw len la du morom sey jam yalla la way way topatolen seni jeukeur sey len te yalla ta ñu jigeen ñi moko pa mo wara nek suñu fe moko pa ñu jigeen ñi moko pa. Bébé, Daddy, Chérie, Papa, Trésor, Honey, Amour, Bébé.